وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. nooru daara ni la ñuy wuyoo muy kuréel gi lëkkale mboolem carreleur yi nekk ci dëkk bu sell bi Touba wala sax yi ko génn di ay taalibe Serigne Touba yu dëggal sax dàkk ci di ko liggéeyal ña nga doore seen mbir nag ci ab caravane convoi bu am solo bàyyi ko ca gaarasu daru ca banque ba wutali daaru tansil ngir siyaara ji xalifa général kullu murid. convoi baa ngoog wutali daaru tansil siyaara ji Cheikh Mamadou Mountakha Basir. وعلي وصحبي وبانو فللولي في أموري عودو باق فؤادي لأجل ذنبي. kuréel a ngi nii goo xam ni seen yitte yëpp liggéeyal Serigne Touba rekk la moo xam ci jàkka yi wala jumaa yi wala daara yi wala sax kër kilifa yi ak bépp yëngu bu ñuy def ci dëkk bi te ku tedd ki Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul tax ñu koy amal dañuy dugal seen loxo ci biir moo xam karo ak taxawu ko bu mucc ay jébbal ko kilifa googee lu am solo la te ñu dëkke ko ñoom kuréel gii di wuyoo nooru daare ni ko murid yëpp di defee di yóbbu seen addee ci sëriñ bi boole di ko xidmal noonu nii la ñu ko defee ci gox yi fasanti ko la ñuy bàyyi ko waaye saa bu nu wootee ngir liggéeyal sëriñ bi dañu dajaloo ci na mu gën a gaawe ngir yóbbu seen addiya wala yóbbu seen doole ngir liggéeyal ko sëriñ bi daje bii nag ñu amal ko tey jii ci altine jii tombeek fukki fan ak juróom ci weeru décembre 2025. يا سيدي يا مالكي يا خالقي يا حافظي يا ملكي يا رازقي إني ذاقت بكم ألوذ كما بكم من الردى أعوذ لا تطردوني أبدا لا تلموني أبدا من بكم يا سيدي يا منقذي يا رافي يا مرجعي يا قائدي يا نبي إني لا بكم أقترب كما إلى لا تمنوني أبدا من خيركم لا تكلوني أبدا من خيركم لا تهلكوني أبدا لعلكم بل ارحموني أبدا بفضلكم لا تظلموني عنكم لذنبي وخلة الحياة ورين قلبي هاتي عبدا قد رجاه ذاك وليس يرجو هاديا سواك أنت الذي لا يهتدي من يهتدي إلا إذا هديته للمهتدين نحن الذين نهتدي أن نهتدي بك ولا سواك نهتدي نجدني أنا من النيران وقل إمامنا إلى الجنان أنت الذي تنجي ذوي التعب فضلا فاخرجنا من المصائب. jiitu loolu sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif moo leen dal ñu jébbal ko seen addiya leeral ko liggéey bi laata ku baax ki di génn xool leen bëti yërmande. loolu daay mooy kanam la bi nga xam ne ñu def ci diggante Touba ak Mbacké
ci njiital Serigne Moustapha Mbaye Diop ñoom nag kàttan yi ay jàmbaar yoo xam ne ci li ñu yëngu di wàllu kër la amul lu dul yéene liggéey Sëñ Tuubaa ndax dañoo bëgg sëriñ bi dégg ko te ñaanal leen lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu kër la ci kër Sëñ Tuubaa ñoom engagé nañ ngi defal ko kon dañu leen ñaanal sëriñ bi doon leen kàttan ak wér ba yéene ñi nga xam ne am nañ ko liggéey Sëñ Tuubaa ñu ànd ko sëriñ bi bismillah لين قلوبنا إلى الإسلام والاستقامة بلا انفصام لست أفوض إلى غير الجليل أمري وما فعل بي فهو الجميل هو الذي لا أتقي نفعا ولا أخاف ضرا من سواه مسجلا ñoom ñëpp ñu fas ci li ñu bëgg seeni aajo mën a faju mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir saafarte googi gis googi nu ko gis di tawfeex ju rëy rëy wan feeñ ci xar kanam yi mboolem ko fa teewoon wane nga sa mbégte bu baax ci gis nga gis Serigne Mountakha Bassir loolu tekki ni kuréel gi dugal na loxoom ci liggéey Sëñ Tuubaa bii ci dëkk bu sell bi di Touba ak fànn bu mu mën a doon بكم صوبة السعاب أبدا حتى أقول المسلمين للهدى بكم أقيل وبكم أبيد وبكم أحيا بكم أمور بكم أقيل وبكم أبيد وبكم أحيا بكم أمور bañ fa jógee nag delluwaat nañ wutali ca saam أنتم يميني أنتم شمالي أنتم تحتي أنتم فوقي وأنتم كل يزيد فوقي أن يفهم من التزلزل وعدم الحياة وسوء الأدب بجاه سيد الورى المختار وآله وصحبه الأخيار أزكى صلاة الله والسلام عليما بلا اختتام دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه على من اعتمى دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه على من اعتمى بسم الله كير سنتاني جبل يونا دي دستاني مريد gayneen nu waxtaane lu nuy taxamus seytaane bismillah kayre santaane jubal yoona di distaane murid gayneen nu waxtaane lu nuy taxamus seytaane bu ngeen soobo bu leen mooy yoon wut leen ku xam mu ànd ak yéen bu leen koy fàtte yóbbalu leen ku yóbbalu moom du ñuy taane di leen aw yoon te watti pax te wattum ndox mu mel ni sox xalam leen dee ne kon ngeen sax ci jàq ak dox di distaane bu ngeen soobu bu leen mooy yoon wut leen ku xam mu ànd ak yéen bu leen koy fàtte yóbbalu leen ku yóbbalu moom du ñuy taane bu leen may fàtte kon duma dem ragal naa lool siraat ma nu jëm ëllëg fa ku bon di jooy na yam ku baax di fa bég bare taane bu leen may fàtte kon duma dem ragal naa lool siraat ma nu jëm ëllëg fa ku bon di jooy na yam ku baax di fa bég bare taane
ci biiru géew añu turu yàlla moom dafa teew da ngay dégg foo ko seetaane ku sakkoo bay dafay naataan zikar mooy naan gu doy kéemaan zikarkat leeri bur lay naan ca kaasu bu góor ña lay naane ne naa bur yàlla may mag kaas ci kaasu góor nga def ko ni faas ci kaasu góor nga def ko te dolli ma yow gannaaw ba ba kaas ci say leer ndax ma dimbaali borom sunu jaam ñiir ma mat ma mën li nga digle mën lu rafet musal ma ci wax musal ma ci bët musal ma ci fiiri seytaane borom sunu jaam ñiir ma mat ma mën li nga digle mën lu rafet musal ma ci wax musal ma ci bët musal ma ci fiiri seytaane bismillahir rahmanir rahim ngir amal ab yendu bu am solo def ay bernde ak i xéewal ngi nii tey fi nun ku bëggul lu dul dem na jug ñaani paas saxaaru ngërëm gaa ngi nii tey fi nun ku bëggul lu dul dem na jug ñaani paas saxaaru ngërëm gaa ngi nii tey fi nun ku bëggul lu dul dem na jug ñaani paas saxaaru ngërëm gaa ngi nii tey fi nun ku bëggul lu dul dem na jug ñaani paas te mboolem ku duggul bu dee ba wéy ngëru sonnu am gàccanan ñaani paas di saggan ba muy dee te ngay jug di dox te doo yegg lii ay nanal ñaani paas te jug léegi daw dugg moo gën di nekk ba muy dee te ngay yuuxu nan ñaani paas di yuuxoo ka wakkaaju muy daw di wéy du taarub mu kàllab jugal ñaani paas xol ak jur akuk aw ndigal faw nak yëgal yow nii yat ngay ñaani paas te doo tabbi mukkit saxaaru ngërëm te jàppoo bu wér yatti ñaani paas ku fab xol fa bu jur fab ko aw ndigal joxub sang waatal ni doo ñàkk paas waaye laata waxtaan ya amal nañu ab jotaay bu am solo jàng nuurul daara yi waaye def istigfaar ak salaatu ala nabi addiyal ko Seexul Xadim ak mboolem way dawla yi luy saxaaru ku ngërëm ba dootoo ko réeréeti doo réere saxaaru ku ngërëm moo di tey Bamba mi cas nag si mbir jox ko looloo di paas saxaaru ngërëm moo di tey Bamba mi cas nag si mbir jox ko looloo di paas te Bamba ngi nii nag di yab aw nitam ndegam bëgg nga dem jugal jox ko paas te Bamba ngi nii nag di yab aw nitam ndegam bëgg nga dem jugal jox ko paas banaa lépp maa ngi ci sa bët tey faxas naa lu dul yow falang naa ko it faxas naa lu dul yow ci man mii mu rot kuréel gi nag yëkkati nañ waxtaan bu am solo laata ñuy yëkkati jotaay bi jërë ngeen jëf. wa rahmatulah mbokk yi loolu ñu di leen ziare bu baax a baax di wax ne bu ngeen xoolee image bi taxaw ak ñi taxaw ngeen xam ni am na lu xew li xewoon nag mooy daayira Nooru Daarayni bi lëkkale carreleur yi nekk ci biir Touba ak biti Touba ñoom ñoo amoon bis muy ziar bu ñu baaxoo def doon ko def at mu jot ci Cheikh Mamadou Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba ziar boobu nag tey jii woon def nañ ko ba pare def nañ waxtaan yi ba ñenn ci mboolem yeewee ku ñu war a def interview yi ndax dafa xaw a guddi waaye kàddu yi sant rek moo tax ñu war a def interview mooy ñu ngi sant mboolem waa daari bàyyiwuñ kenn ñi ngi limoon section yi donte am na section yu ñu bàyyi woon sax waaye bàyyiwuñu kenn ñu koy commencé fii ñu nekk muy kër sëñ Alla Laal di kër gol ñu ngi koy sant bu baax di sant mboolem soxna yu rafet yi nekkoon ci waañ ñu xéewali tubarkalla di sant waa kër gol yëpp bàyyiwuñu kenn waaye di sant waa Sam marché bu bees bàyyiwuñu kenn kar la di feet foofu ñëpp
waaye noonu la ñuy jàllee ba saam marché bu tas bàyyiwuñu kenn waaye noonu la ñuy jàllee ba saam jalu xeer noonu la ñuy jàllee ba saam jànnatu ñu ngi sant ñëpp di sant waa Sexaw nga ak waa Alom nga bàyyiwuñu kenn waaye ñoo ngi sant waa Madiana ñëpp bàyyiwuñu kenn kar la yëpp di sant waa Guédé di sant waa HLM 1 ak 2 di sant waa Mbusoobe di sant waa Daaru Karim di sant waa Xaymeer waa Looyeen bàyyiwuñu kenn ñu ngi sant ñëpp di sant waa Baxdaat ak waa Guédé bàyyiwuñu kenn di wax ni ñu ngi sant nag mboole waa daayira bi ñëpp ku ne ni nga jàpp ci liggéey bi xam nañ ko tey gis nañ ko waaye di sant suñu mbokk commerçant yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo àndoon liggéey bi boobu ba tey te lépp rafet bu ñu commencé ci Xaadim Fall Daaru Muxti Karo ñoo ngi koy sant bu baax di wax ne taxawaayam ci liggéey bi rafet na lool macha allah jàppale nañu ci biir ak ci biti ànd nañ ak moom liggéey ba mu jeex sax ak mboolem personnel bi ne ci place ba bu ñu tuddee seen taarafal la ñu yóbbaale ñëpp waaye di sant Serigne Amdi Ndiaye bâtiment plus moom taxawaayam ci liggéey bi rafet na lool mat na matériel li ko waroon lépp def na ko ci liggéey bi jàppale nañu ci biir ak biti ñoo ngi koy sant di sant Cheikh Ndiaye di sant mboolem waa bâtiment plus yëpp waaye Serigne Biili Lay moom Touba Daaru Muxti Karo 28 ñu ngi koy sant bu baax di nga xam ni jàppale nañu ci liggéey bi moom taxaw na taxawaay bu rafet ci jaar bi ñoo ngi koy sant mooy bu baax a baax a baax Serigne Abo Ndiaye 36 soixante la jaaykatu karo moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax taxawaayam rafet na ci liggéey bi taxaw na ci taxawaay bu sell taxaw na ni mu ko waree waaye Serigne Bassirou Gadiaga jaaykatu karo te bokk ci ñun moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax a baax ndax taxawaayam moom rafet na lool di ko war lépp def ci liggéey bi di sant jàmbaar yi taxaw nga xam ne lii am lépp bu mënee am ba nu mën a taxaw dajale addiya mën a ziyaare yi Serigne Mountakha ñii ñooy topp guddi gi ak bëccëg yi taw yi ak lëndëm yi di daje ci kër yi di dajale addiya yi ba nu mën a am ziar boo xam dana mën a mucc nos mbooloo bi nosin bu jekk ba lépp mën a yem ñu mën a ziare sëriñ bi ñuy soññu nag ñëpp ci daayira di wax ni kuréel yi bari na lool li xew lépp bari na xam nañ ko waaye ne liggéey sëñ Tuubaa daa bénéfice daa ëpp ak tonewu moo ko ëpp tey te moo ko ëpp ëllëg dama doon liggéey sëñ Tuubaa ba samay morom raw ma musta am te du am kon kuréel bu neex waaye bokkal waaye nag ñi ngi tàllal ñëpp loxo ci liggéey bii den wax ni daayira bi moom mooy liggéey sëñ Tuubaa bi gën a wóor ndax as gor dafa war a góorgóorlu ci ku ko teral te sëñ Tuubaa danoo teral la dañ koy xam ba pare jëfe ko waaye du waxi kese ñun ndox mi ñu naan képp dañuy dagg rosi yi ñuy dagg daayira mënu koo fay ndox suñu njaboot yi di utiliser dañuy dagg mënu koo fay li ñuy tabax suñu kër yi li ñuy tabax suñu oto yi ak suñu moto yi ndox mi li ñuy dagg rosi yi ñuy dagg ci daayira yi mënu koo fay noonu delloo sëriñ bi njukkal ñëw ci liggéeyam bi mooy fulla te mooy fayda te képp ku ci bokk nit lañu sëñ Sëriñ Muxtaar waxoon rek ku ci bokkul na nga ko fonk te ku ci bokkul na nga ci bokk loolu ñu ngi ciy gis avancement baax kon ñu ngi continuer di soñ nit ñi soññee gi nag du xeex du xuloo du forcé du it danoo mënut a ñàkk nit ñi kay gars yi moom ku ñëw ñu ngi dem ku ñëw ñu ngi dem ndax daayira bi am fukki at ak nangam daal mu dem mu jëble yi te résultat bu mu def nag ba muy def déwoon ëpp ko fop ndax suñu leen di gàcce na suñu daayira yi mas a def yëpp kon ku ñëw mi ngi dem ku ñëw mi ngi dem waaye dañuy soññe dañoo war suñu diggante ak suñu nawlee carreleurs yi moo tax ñu ngi leen soññ di leen tàllal loxo di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni yàlla ñu ko teewaat déwén sëriñ bi yàgg fi ñu yàgg te suñu aaj yëpp faju di sant suñu àlla laalo suñu ceerno bi mi nga xam ne mooy trésorier bi Sikkim Boy Seck ak ñëpp rek Moussa May sëñ Diouf mi day raxasaayu sëñ Balla Ndiaye secrétaire ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ku teew ak ku teewul ñi ngeen gis ak ñeen gisul daal ñu daal suñu xol sedd nag kon ñu ngi yomal foofu kàddu yi ba beneen jamono jaay ngeen jëf comme ni ko sëñ Moussa waxee léegi sant boo xam ne nañ ko mboolem carnet yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi siyaar bi am na solo trop ñu ñaan suñu borom yàggal fi Mountakha bu baax ba yéen ci Sëriñ Tuubaa rek ñu Moussa wax ñu ko def carnet yëpp suñu xol daa sedd lool ndax liggéey bi dañ cee am lu kaw suñu doon dañ doxee ci côté yëpp côté social yi côté lépp loo xam liggéey bi sax na ko jur rek liggéey bi kaw suñu jot rek kon ñu sant ñëpp bépp carnet boobu yaa ngi daal dugaloo ci loxo comme ni ko taxaw limee ñu ngi ñaan si moom taxaw la dafa la tawfeex ñi nga xam ne yéene ñëw ñu leen taal loxo ñu egg si ku ñuy ànd ñu liggéey bi fépp carnet nekk Sénégal la xamal ne ñoom daal ni mi ngi lay tàllal ngir lan ànd ak liggéeyal yàlla ci liggéey bi ci dëkk bi lépp Sëñ Tuubaa ñu liggéey Sëñ Tuubaa ci dëkkam bi kon ñu soñ ñëpp di jaajëfal ñëpp di sant ñëpp bu na wax suba wax bi yàlla ndax ñun yàlla moo ñu boole te yàlla tax kon yàlla gën a dëgëral ànd bi gën a dëgëral liggéey bi kenn ku nekk suñu borom tawal defal la tawfeex ba yéene joo am rek ci dëkk bi nga def ko suñu borom may ñu ay sànce yu yaatu tabarkeel yàlla xir nit ñu def ko ci ak sell nga ceng kenn ku nekk li ngay liggéey yàlla dëgëral yàlla jubalal la yàlla dimbali ba li ba loolu benn jafe-jafe bu àq dem nañu feneen waaye bu doon ci yow yàlla ko yàlla may jërëjëf